jamono bi affaire bi xaw na métti tuuti ci wàllu koom-koom. wallaahi dëgg la léegi nag mi ngi féex ni tuuti. waaw lu ko féexlu tabaski. tabaski du diine. waaw diine la kay. diine mu lay génne ci tolof tolof. wallaahi. Serigne Bamba bu mu duggee ci pour bi te génn na. diine. lu ko waral ngëm. fonk diine am lu ko taxawal ci kaw ndox bi di julli. diine wallaahi. te gis ngeen bu tabaski jotee bu ñu rendi suñu xar mu ne bismillahi ba deret bi dugg ci biir suuf si sarax si dugg. da ngay gis beneen xéwal bi ñëw. léegi da ngeen xam maanaam diine donc mooy dëgg. tubaab bi lu leen daal ñàkk diine la tudd ñàkk diine merum yàlla. dëgg la. du coronavirus de loolu day yomb de yow merum yàlla mu dal la da di ko jox tuur mu ne ko nangam la tudd déedéet merum yàlla la tudd. te merum yàlla mën a daal ku ne. ñun rawatina fi murid yi ci biir dëkk bu seel bi nii boo xamee ya war a jaayante ngir maanaam Serigne Bamba lu mu bëggoon loolu mu am fii du leneen waaye di ànd ak formation yi di bëgg rey Serigne bi fii di magal yeneen nit boo xam ne ñàkk jëm du ñu dara bu ko dugalee ci kaaf gi léegi gaynde bi lekk ko léegi def ko biscuit parce que Serigne Saliou bay waxal dañuy fonk li boo xam ne kenn waru ko fonk mayu la dara tey du la may dara suba kii mu def lépp sacrifié addunaam yëpp ngir nga am jàmm fii ak fële. yow lijjantiwu ko mais du nit yow du nit. dëgg la yow man xoolal yow mi yaa ma war a jàngal yoon bi. man ma juddu Paris ñëw fii moom mi ma lay wax li nga war a dund ak sa sëriñ. loolu gàcce la. gàcce la kay. yéen ñi li ngeen di lijjanti léegi ay xaaxataay rek ak foo rek. sëriñ bi moom li ma am fi yëpp jotu ko ci xaaxataay ak foo de. yow bu leer nañ. dëgg lay wax de. parce que Serigne Saliou Mbacké. dëgg nga wax leer nga wax góorgóorlu bu baax a baax affaire bi léegi jafewul de xam nga lu des léegi wane Serigne bi mooy kan. bu de mënu ko wax wane ko ci sa jëmm ji. dëgg la ku ñëw fi rek mu ne fii moom ville de l'islam la de. waaye ñëw fi ñu fekk xale yi bopp neen yare mu neen tatu neen boy ñu sol te yére yu gàtt fi nii rek. mel ni la France ñu yaakaar man neen wàññee dara ci Serigne bi. seen bopp dong la ñuy gaañ. parce que Serigne Saliou Mbacké. Touba ilallah. Serigne Bamba gérant la rek. waaw dëgg la de. gérant la rek waaye lépp loo fi gis yàlla moom de ba ci Serigne Bamba yàlla moom. yéen may dégg Serigne Bamba du fookaay de yéen léegi moom ay xaxataay rek ngeen di lijjanti. da ngay yaakaar yu ak Serigne bi sa diggante mu ne rek Serigne Bamba du noonu de. Serigne Bamba yàlla lay àndal. yow bu deful lu mu bëggoon ci biir këram da lay génne kër gi léegi. waaw. Serigne bi ak wax mu ne wa bi xawsi fi daareni kullama arum bu baax waxal. wa bi xawsi fi daareni kullama arum. lépp lu ma bëggul génne ma ko sama kër. bu dëgëree bopp baax yaa ngi nii de. génn moom am na ñaari yoon de ma nga génn ci zahir wala ma nga génn ci baatin. ci baatin waaw génn saaral baatin rek. te bu dee sa maam ku baax la ñaanal na la jàmm ñaanal na la ajana kon da ngay faatu léegi ngir lan nga bañ a tegale ay bakkaar. ñu arrêté ko léegi moo gën. parce que Serigne Saliou Mbacké yàlla du suñu morom de. wallaahi yàlla du suñu morom. wallaahi yàlla suñu borom doole jàmm. amiin amiin ngeen bal leen ma. amiin am na solo de. waaye loolu yéene sama bopp.